yendoo bu dee jàmm la yàlla nañu ko fanaana bàyyi gaa dugg rek ñu partagé ku dugg rek mu partagé yaa ngeen jëf ñu ngi ziar ñëpp. ay maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax a baax nuyu naa ñëpp tout le monde. gars yi nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp ah ku dugg rek mu partagé incha allah. ku dugg mu partager après on va discuter un tout petit peu là sur quelques informations voilà. comme ni ngeen ko xamee ay avocat Ousmane Sonko maître Bamba Cissé et compagnie nee nañu dinañu jébbal le juge d'instruction Omar Maham Diallo donc benn sàkku bu bees ci ñu am li nga xamante ni mooy réquisitoire définitif bu le procureur de la République donc bi nga xam ne def na ko loolu dinaa ci ñëw léegi donc bi envoyé le sieur Ousmane Sonko accusé réquisitoire du procureur de la République scelle l'histoire politique de monsieur Ousmane Sonko, prédateur sexuel. Donc, l'exécutoire de Cheikh Yérim Seck, comme vous l'avez vu, voilà, donc le plus dingue des lecteurs reste celui qui partage la couverture d'un livre sans pour autant lire le contenu de ce livre. Ce qui est arrivé à Pastef.
ils ont, voilà, dès qu'ils ont vu l'image du président Macky Sall, ils sont empressés à partager la couverture partout, sans pour autant lire ce qui est dans le livre. Malheureusement, dans ce qui est dans le livre, il y a quelque chose qui scelle désormais l'histoire peu orthodoxe d'un prédateur sexuel hors pair qu'on nomme Ousmane Sonko. Donc, ci yooyu lañ bëgg waxtaan ak yéen. Donc, à part loolu ñu ñëw ci yenn détails yi nga xam détails information la ñu bàyyi leen rek ku dugg mu partager. Vous comprendrez que j'ai pas mis le son parce que tout simplement, bon voilà, nous sommes en période de deuil, même si c'est pas décrété, mais ñuy delluwaat di ñaanal ñi nga xam ne bàyyeekoo nañ fi ci accident yooyu. Donc yàlla leen yàlla yërëm xare leen aljanna. Donc may seen njaboot muñ, may le peuple sénégalais aussi xolu delluwaat ci yàlla parce qu'il est temps. wax nañ leen ko démb dinaa ci ñëwaat sax sama fin live incha allah pour clarifier certaines choses parce que nit ñi souvent mooy loolu. Voilà, donc ñu tàmbali bu sooba yàlla. Xam ngeen ne ci mbirum Ousmane Sonko Adji Raby Sarr coow li bëri woon na. Le procureur de la République bi nga xam ni moo sàkk woon ci juge d'instruction bi mu ubbi une information judiciaire bokk ci mbir mi parce que moom mooy toppaate quand même. Le juge ba mu paree ci déglu ñëpp ba pare jébbaloon na ay avocat Ousmane Sonko li nga xamante ni moom mooy avis de clôture de l'information judiciaire. Jébbal ay avocat Adji Raby Sarr l'avis de clôture concernant l'information judiciaire jébbal ko aussi le procureur de la République. bu leen ko jébbalee kenn ci ñoom ku ne dafay def ay observation lii nga wax lii laa ci gis lii laa ci gis lii laa ci gis ba juge bi jébbalee ay avocat Adji Sarr nee nañ ñoom impact amul dara luñ ci wax dëgg yàlla l'enquête a été bien menée ñi ñu waroon déglu nañ leen te li procureur li juge bi bind doy na leen ñaar ñooñu muy Abdou Dali Kane ak ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr ak ki nga xam mooy Maître El Hadji Diouf ñu jébbal ko ay avocat Ousmane Sonko 14 avocats ñi jàng droit xam droit ñu jàng procédure pénale xam ko Maître Clédor Ciré Ly ñëpp di vanté wu ne xam na procédure qui a été incapable moom ak ñi mu àndal ñu wax juge bi ne leen suñu non-lieu bi ñu bëgg ci lan lañ koy sàkku au fait bañ leen joxee ñoom avis de clôture dañoo bind ci ñaari page benn bi lañ bind beneen bi daanaka ay signature la loolu moom moo ci ne défier naa leen wax naa leen ni donc déposé nañ ko li may wax nii nu mu tudd sax lettre bi nga xamante déposé nañ ko comment dirais-je l'accusé de réception bi ñu leen signeel donc c'est le numéro 648 donc voilà du 2 janvier 2023 dans cette réponse ou dans ces observations ou bien dans leur observation donc ci ñoom li ñu gis ci li procureur bind bataaxal jox leen ne tëj na enquête bi ñoom avocat Ousmane Sonko yi li ñu wax daal mooy dañoo war a am non-lieu ndaxte Baye Mbaye MC joxe na ay audio dañoo war a am non-lieu ndaxte Babacar Touré Kewoulo invité na ki nga xamante ni moom mooy nu mu tudd sax docteur Alfousseyni Gaye dañoo war a am non-lieu ndaxte nu mu tudd sax comment dirais-je les influenceurs les liveurs et cetera donc clé lañ jox le juge d'instruction faisant fi des faits maanaam les faits mooy plainte bi Adji Sarr plainte Ousmane Sonko ne da koo yàqataan diggante 2020 ba 2021 voilà les faits donc ñu jébbal ñoom loolu procureur de la République le juge d'instruction procureur de la République moom it def observation bind leen li ma leen wax le procureur de la République a mis 14 pages dans son réquisitoire définitif 14 pages fukk ak ñeent le procureur de la République bind jébbal ko le juge d'instruction pour wax ni Ousmane Sonko mii nga xam ni balaa nga koo déglu maa ko déglu ñi nga déglu naa leen ni mbir mi demee xam nga ko xam naa ko jébbalal ma ko bu jekk chambre criminelle mu dem fa ñu àtte ko 14 pages dans lesquelles le procureur de la République décrit dans son enquête nan la Ousmane Sonko njëkkee yegg ci Adji Raby Sarr maanaam moo ko déviergé
nan la Ousmane Sonko doon doxee di dem muur boppam muur kalason maanaam muur boppam nëbbatu ci lëndëmu guddi. Dans les 14 pages ci fukki xët yeeg ñeent leeral nañu tamit ni nga xam ni noonu la Ousmane Sonko doon sodomiser sa victime Adji Raby Sarr de 2020 jusqu'au mois de février 2021. 14 pages fukki xët ak ñeent yoo xam ni le procureur de la République da ko sukkandi ci li nga xam ni mooy droit yoon ak procédure pénale ak les faits mbir mi maanaam mbir yi ni mu demee noonu la ko waxee les faits dafa yàlla ñuy rappeler xale yi lan mooy les faits maanaam lan mooy li ñu tuumaal Ousmane Sonko au fait. C'est-à-dire que le procureur de la République new fi déglu ay audio Baye Mbaye MC dégluwu ko bindu ko sax c'est pas son problème bindu ko lijjantiwu ko new fi di wax ay waxu émission Babacar Touré Kewoulo avocat bu ñu woo jëla laaj pour nga wax ci code pénal ak code de procédure pénale ngay wax ay Baye Mbaye audio Mbaye MC avocat bu ñu woo jëlee laaj ay nga joxe observation sur voilà des choses qui ont trait avec la justice ngay génn di wax ay waxu émission Babacar Touré Kewoulo nga xam ne fen na ba yàqu. Maintenant le procureur de la République dans son réquisitoire définitif envoie directement Ousmane Sonko au procès te tegu ko nag ci bànneexu bakkanam da ko teg ci des faits très clairs yoo xam ni au-delà de lui mon procureur de la République le juge xam na ko le juge xam na ko mais le procureur c'est beaucoup plus dafa taxaw bu baax a baax a baax taxaw bu baax a baax a baax ci benn mbir mooy que liñ doon laaj Ousmane Sonko lépp pour setal ko parce que une enquête c'est à charge ou bien à décharge quand on enquête parole ki ñuy enquête ay baatu wax ki ñuy enquête moo ëpp solo fuuf kay audio procureur nee na diiru l'enquête bi moom ba ñuy enquête Ousmane Sonko dafa bañ a dem wuy ji procureur dem mais yow it le juge ba nga koy enquête laaj ko ci li nga xam ne mooy les faits jëf ji mu jëf ñu jiiñ ko ndax tëddee nga wala tëddee woo ndax yegg nga ci moom wala yeggoo ci moom ndax test ADN ou pas nee na loolu yëpp moom le principal accusé a refusé de répondre à ces questions. Dès lors que lui, Ousmane Sonko, principal accusé dans l'affaire Sweet Beauté, refuse de répondre à la question essentielle. xam nga ma leen wax maanaam jamono ji nga xam ne moom Ousmane Sonko nee na du répondre ci question essentielle yi procureur de la République nee na du def test ADN pour ñu mën koo setal du wax ndax tëddee na xale boobu tëddeewu ko pour ñu mën koo setal nee na loolu vie privée la nekkatul vie privée parce que ki nga ko séqal nee na nekkatul vie privée da nga koo sàkku da nga koo violé nee na ginnaaw ba yooyu yëpp nag moom mënu cee tontu nañ dem fa mbaxana doonee benn moom procureur mu taxaw layal li mu wax ci wàllu yoon moom Adji Sarr mu taxaw layal li mu wax ci wàllu yoon moom Ousmane Sonko mu tontu ci kanamu juge ak ci kanamu tribunal bi li nga xamante ni moom la bañ a tontu depuis lors mooy ndax sëy na wala sëyu question yooyu il faut mu leer donc le procureur a été très clair et Maître Bamba Cissé et compagnie vont adresser une nouvelle requête au doyen des juges pour réclamer le réquisitoire définitif du parquet qui a demandé le renvoi du maire de Ziguinchor devant la chambre criminelle. Devant la chambre criminelle. Nekkul chambre d'accusation, devant la chambre criminelle. Maanaam mooy fii criminels yi nekk. Donc pour yéen ngeen xam ko yéen waa Pastef. Mais procureur de daana réquisitoire am rek l'écritoire peu orthodoxe d'un prédateur sexuel hors pair qui se réclame leader politique. L'écritoire de Cheikh Yérim Seck maa leen koy wax léegi malheureusement quand on est bête dañ koy nekk ci lépp bu fekkee da nga nekk dof da ngay nekk dof ci loo def xam ngeen ni Cheikh Yérim dañ ne livre am mi ngi génn Cheikh Yérim va faire des déballages nangam sangam dañ ne livre bi day génn Cheikh Yérim day def ay déballage rek ñu jël couverture bi
tàmbalee distribuer partager comme te gis nañ photo Macky Sall rek ak déballage rek fàtte nañ ni l'auteur de délation, l'auteur de diffamation a été comment dirais-je, attrait par citation. Qui règne par la diffamation périra par des citations directes devant yoon. Donc Cheikh Yérim bind na Pastef nag laay waxal bu la neexee ngeen gëm parti bi Macky Sall bi muy wax Macky Sall lii wala Macky Sall lee man dama jàpp ne livre moom imma léegi nag da ngeen di gëm livre bi yëpp gëmaale ni li mu bind ci page 179 am ngeen gëm livre bi yëpp wala ngeen weddi lépp. Cheikh Yérim bindul waxoon nañ leen ko mais tout le temps benn commentaire fen nga ba ñuul fen nga ba ñaaw loolu rek ngeen di bind mais alhamdulilah rabbil alamin bala ñuy wax d'éminent journaliste ay journaliste d'investigation boo xam ne moom kenn du lam-laami journal d'investigation bind na ko wax na ko alhamdulilah rabbil alamin ñaar moo am imma Ousmane Sonko nee na yéen nee ngeen Ousmane Sonko du ma porter plainte parce que amul sama jot je suis au plus bas de l'échelle nangu naa d'accord naa waaye na jóg mu porter plainte Cheikh Yérim Seck na jóg mu porter plainte Cheikh Yérim Seck ci li mu wax ñaar mooy am imma plainte na ko ci li mu wax pour diffamation ci livre mu leer maa ngi dégg ay journaliste fenkat xaat naan Cheikh Yérim óolee na bind Cheikh Yérim ci livre bindul benn yoon conditionnel avait été bindul benn yoon conditionnel maanaam tegul benn yoon condition il utilise l'imparfait, il utilise le plus que parfait bu nekkee jàngu leen conjugaison xamu leen conjugaison ngeen dem gëstu ji ko quand quelqu'un utilise benn temps déterminé j'ai été victime d'un accident loolu amul lu nit di lam-laame j'avais été loolu tu es en train de rapporter des faits qui se sont réellement déroulés et c'est ça la conjugaison j'aurais été riche si mon père avait de l'argent donc yaa ngi insisté damay live moo tax jëluma la donc j'aurais été riche si mon père avait de l'argent. Si mon père avait de l'argent je serais riche donc la condition pour que j'ai de l'argent c'est que mon père soit riche donc là c'est le conditionnel on est dans le souhait on n'est pas dans voilà moo tax booy bind demande di ko jagleel nu mu tudd sax que le sut même boo bëggee doo ko wax je veux da nga daan je voudrais tu mets au conditionnel maintenant c'est ça le problème donc pour ñu jàngat li Cheikh Yérim wax pour ñuy jóg naan Cheikh Yérim conditionnel moo tax suñu journaliste bëri na ñoo xam ne billahi wallahi tallahi CM2 sax maanaam day vérifier CE1 lañ leen war a yóbbu CE1 voilà donc il a inscrit ses dires dans le mode indicatif pas dans le mode conditionnel l'indicatif nag maintenant veut dire je suis malade je fus à l'hôpital je suis nangam donc c'est clair c'est très clair donc loolu moom pour mu clair seen bopp voilà Madiambal avait eu à le dire aussi Ousmane Sonko nu mu tudd sax un président à poil il a eu à le dire vous l'aviez traité de menteur Ousmane Sonko n'a jamais porté plainte pourtant Madiambal a été attrait à la barre par d'autres si tant ce qu'il dit n'est pas vrai il fallait d'abord
que Ousmane Sonko se lève pour envoyer Madiambal devant une juridiction de ce pays. Il ne l'a jamais fait. Un président à poil, dont les organes génitaux sont dans les smartphones de toutes les jeunes filles de Dakar. Moi, madame, c'est une kilifa gi yéen. Il faut me xool yenn commentaires yi pour il y a quelqu'un qui me dit que c'est compliqué, je sais pas. Donc voilà. Donc un président à poil, madame li mu bëgg wax mooy yéen seen kilifa gi ay cëram salfaañe na ko séddale ko xale bu ñëw jàmmaarloog moom futti ko ne ko ràcc ay photo nëbbu ko teg ko tegee ko ne ñii filmer ko ñii seen filmer seen candidat Ousmane Sonko dans des positions yoo xamante ni de va au ciel là xale yu bëri dans ce pays là filmer ko parfois en culotte, parfois torse nu, parfois tout nu. C'est selon. C'est selon. Le Madiambal donne un président à poil. Vous l'avez toujours traité de menteur. Aujourd'hui, Cheikh Yérim, un autre journaliste, vient vous reparler de la même chose. Vous êtes toujours, voilà, dans le truc d'Aïfen. D'Aïfen, waxul deug. Nangam sangam. Or que ki ñaan waxul deug, dans l'affaire Adji Sarr, refuse de faire un test ADN. Dans l'affaire Adji Sarr, refuse de dire s'il a réellement entretenu des rapports sexuels avec la demoiselle ou pas. Dans l'affaire Adji Sarr, votre candidat accepte d'avoir été dans les lieux de débauche, dans des loupanards. Ce qu'il refuse maintenant de vous expliquer, c'est comment s'est-il introduit à l'intérieur de la maison close. Il l'a fait camouflé. Il l'a fait sans garde du corps. Il l'a fait avec 2 armes. Il a été seul et il y a eu présence de sperme. Il refuse de faire des tests ADN. Parfois, pas évidemment, français, dañ koy wàññi. Boo gisee bu ñu gisee mu ci dugal tubaab parce que dafa am ñu nekk bitim réew ñoo xam ni dégguñu wolof. Parfois, moo tax ma ko ciy dugal pour que au moins ñoom ñu mën a comprendre li may wax lan la. Moo tax ma koy rax. C'est le seul but pour ñoom ñu mën a comprendre. Pour ñoom ñu mën a comprendre. Voilà. Donc loolu la quoi ñu baal ma nag quoi parfois sax français yi moom mën na français njalaxaan waaw mais wutuma jiite réew voilà parfois mën naa def des fautes terribles mais voilà on assume voilà maintenant nous avons eu à le dire, Madiambal Diagne a eu à le dire, aujourd'hui Cheikh Yérim Seck l'a dit. Jusqu'à présent Ousmane Sonko ou ses ouailles avaient jugé que man, personnellement, je ne mérite pas une plainte venant de Ousmane Sonko. Je l'accepte. Oui, je l'accepte. Parce qu'il n'est pas mon ego. Je l'accepte. Il n'a pas porté plainte contre Madiambal Diagne, qui a confirmé, qui a affirmé que Ousmane Sonko n'est ni plus ni moins qu'un président à poil, dont les organes génitaux sont dans les smartphones de toutes les jeunes filles de Dakar. Et il a été dans tous les lieux de débauche. Parfois, il est tout nu, parfois en culotte, parfois torse nu. Un futur candidat à une élection présidentielle pour diriger aux destinées de ce pays. Alors que nous savons réellement, nous savons réellement je m'excuse, hein, je m'excuse beaucoup. Donc, alors que nous tous, nous savons que diriger un pays, c'est du sérieux. Je dirais à l'attention de ceux-là qui vivent en France, à l'attention de Nathalie Yamb et consorts, que les destinées de ce pays que nous appelons le Sénégal, même si Nathalie Yamb ne croit en rien du tout, même si elle est prête
à monnayer sa dignité là, allant jusqu'à nouer des alliances avec des présidents de république, nous sommes des Sénégalais. Celui qui va prétendre à diriger notre pays doit être quelqu'un qui a un passé, d'abord un passé moral très clair, qui ne soulève aucun équivoque, mais quelqu'un aussi qui est digne de porter la confiance de tout un peuple. Que dirions-nous si demain, les images que détiennent ces jeunes filles, si aujourd'hui cela tombe entre les mains d'un ennemi du Sénégal, un pays qui s'apprête à exploiter et du gaz et du pétrole, cela serait un motif de chantage vis-à-vis de tout un État et que nous serons obligés de jouer le jeu des ennemis de la République. Et c'est la raison pour laquelle tout homme qui aspire à diriger ou à travailler pour l'État, ne serait-ce que commis de l'État, avant tout, il faut qu'une enquête de moralité soit faite. Il faut que vous ayez un certificat de bonne vie et de mœurs. Pour ceux-là qui donnent l'alibi que c'est sa vie privée, quelqu'un qui dirige ou bien qui aspire à diriger le pays n'a pas de vie privée. Il ne peut pas avoir de vie privée. Sa vie, minute par minute, concerne la vie de 17 millions de Sénégalais. Donc, ceux-là qui le soutiennent dans ses dérives sexuelles, ceux-là qui le soutiennent dans ces exodes peu orthodoxes, quittant son foyer, laissant ses femmes, qu'est-ce que nous allons dire si demain, il a tout un système de renseignements généraux, qu'il a des gendarmes à sa disposition, des policiers à sa disposition, qu'il aura le tout, que l'État lui donnera, cet homme-là sera... Mais malheur à nos filles et à nos jeunes filles. Donc, li ma leen bëgg wax mooy que Madiambal wax na Ousmane Sonko ne du ko porter plainte. Man wax naa ne duñ ma porter plainte parce que lu ndaw laa melantaan laa ci biir mbir mi nangu naa ko. Mais ba léegi yéen ñi nga xam ni yéen ngi ànd ak Ousmane Sonko naan non même bu tuddoon ak jigéen ñëpp suñu yoon new ci vie privée la ak ku bëgg jiitam réew mënta am vie privée mënu koo am gars yi ne nañ ciix jël nañu je vous rappelle le cas de Gadio Cheikh Tidiane Gadio bëgg fi États-Unis jàppee mais le président Macky Sall le gouvernement du Sénégal ils ont fait le tout pour aller récupérer Cheikh Tidiane Gadio parce que état bu demee ba yegg nag doo xam lan moo ci fekk nguuru Sénégal yéen a fi toog di wax rek ci mbedd mi parce que vous ne maîtrisez absolument rien du tout ci appareil d'état xamu leen ci dara mais bu fekkee ni jàpp nañu notre ministre des affaires étrangères koo xam ne nekk na ko presque pendant 10 ans ministre des affaires étrangères xam Sénégal xam sa politique étrangère ñu jàpp ko une puissance comme États-Unis téye ko ci moment bi nga xam ne Sénégal ñi ngi wax am na pétrole am na gaz ñu téye suñu ancien ministre il ne l'a pas été du temps du président Macky Sall il l'a été du temps de l'opposition mais on a tout fait pour aller récupérer notre ex-ministre des Affaires étrangères parce que tout ministre des Affaires étrangères est un agent de renseignement ngeen xam ko ak ngeen ñàkk ko xam parce que li muy xam ci Sénégal dafa bëri fi muy dugg dafa bëri ñi muy duggalanteel dañoo bëri mais état bi def na lépp ba dem jëli ko indiwaat ko boo demee ba yegg maintenant ca la ñu waxoon lañ ko jàppee mais boo nee leen négocier mais doo xam la moo ci fekk Sénégal imaginez-vous que ni nag ñu ne les parties intimes de notre président de la République sont à la disposition de la Russie, sont à la disposition des États-Unis, sont à la disposition des ennemis du Sénégal, du MFDC par exemple. Ñu ne téye nañ ko ñu ne la lañ téye vidéo un futur président de la République muy sëy di bànneexu ses organes génitaux. Mais ça va, est-ce que vous avez une vie privée? Vie privée. Il n'y a pas de vie privée qui tienne. Donc,
ba loolu yëpp amee Ousmane Sonko neen du tontu ci loolu yëpp Cheikh Yérim revient encore. Il dit, je vais lire en français. Cette affaire Sonko qui fait l'affaire de Macky Sall, on doit à la vérité de dire que Macky Sall ne s'est pas assis dans un cabinet noir pour concocter avec des barbouzes un complot visant à faire tomber Ousmane Sonko pour viol. Pour preuve, si l'État avait décidé de mettre ses énormes moyens au service d'un complot, l'affaire Adji Sarr n'aurait pas eu toutes les failles qui ont été constatées. Pour nous wax affaire conditionnel ak temps bi mu utiliser am na fi lañuy wax ci début phrase c'est-à-dire que li mu wax dafa ne maanaam digganteem aqulaay taala président Macky Sall musul toog ci ruq woo ay nit ne leen nañ comploter Ousmane Sonko nañ ko def lii bu lii amee ñu defal ko lee bu lee amee ñu jaar fii bu ñu ko jaaree fee jàpp ko fee amul nee na bu fekkoon ni si l'État fii nag moom conditionnel la wax si l'État avait décidé du verbe bii de verbe bi ñëwagul concordance des temps la verbe mi ngi ñëw ci kanam si l'État avait décidé de mettre ses énormes moyens au service d'un complot, l'affaire Adji Sarr n'aurait pas eu du moins toutes les failles qui y ont été constatées. Bu fekkoon ne état dafa décider woon dafa jëloon décision complot ak ay moyens yëpp yi mu am téyeku sa waay nee na kenn du gis ay failles ci affaire bi complot état daa xaj ci kenn complot état est-ce que man ñi wax complot la sax xam nañ la mooy état complot état am ay renseignements généraux état am ay nitam état am ay nangam état am ay nangam bu la complowee di nga ci rëcc non mënul nekk loolu la Yérim wax mu ne on peut même dire que le président de la République n'a jamais voulu attaquer son plus virulent opposant au bas de la ceinture nee na mën nañu wax sax xaqiqatan ne président Macky Sall n'a jamais voulu mësu koo bëgg lan jàmmarloog Ousmane Sonko ci di utiliser suufu nëqam loolu lay tekki maanaam di xeex ak moom ci wàllum awra ak sëy na ak sëyu ngeen baal ma nag wax ji des fois dañ koy wax mu ne cundum nit ñi comprendre ko. Deux événements permettent de le prouver mu ne ñaari xew-xew mooy firnde li muy wax yan xew-xew la. À la veille de l'élection présidentielle de février 2019, le ministre de l'Intérieur avait été saisi. C'est pas le conditionnel. Le ministre de l'Intérieur avait été saisi par des agents de police en patrouille qui lui avaient signifié avoir trouvé à l'intérieur d'un véhicule garé dans un endroit suspect sur la corniche ouest de Dakar Ousmane Sonko et une femme de nationalité gambienne dans une position délicate. Il a wax fan la conditionnel bi nekk bu fekkoon dafay wax au conditionnel danaan à la veille de l'élection présidentielle de février 2019 le ministère de l'Intérieur aurait été saisi ou bien voilà serait saisi voilà bu mën na ko ne sax avait été saisi par des agents de police en patrouille qui lui aurait signifié mais dafa ne qui lui avait signifié avoir trouvé à l'intérieur d'un véhicule garé dans un endroit suspect sur la corniche ouest de Dakar Ousmane Sonko et une femme de nationalité gambienne dans une position délicate maa ngi ci ñëw leeral ban position la à côté ban oto la Yérim nee na lu jiitu ñëw ci élection présidentielle février 2019 ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye na la fekk wax naa leen ko waxaat leen ko Aly Ngouille Ndiaye
ay agent de police yu doon patrouiller ñoo ko woowuñu ko moom directement dañ jaar seen kilifa jamono yooyu Njaare Seen la moo fa nekkoon wax naa leen ko fii moo fa nekkoon jamonoy Ali Nguy la ak le commissaire Njaare Seen donc voilà ñu ne ko ñi ngi patrouiller waaye fekk nanu waa ji tudd Ousmane Sonko ak benn caga gambienne jigéen bu dëkk Gambie caga la sax on avait recoupé ñu dëkk Gambie dans une position délicate position boo xamante ni du ko wax kilifa diine gi de mbir mi ba ñu ñëwee agent de police yi ñëw ci oto bi 4x4 bu noir la Prado ba ñu ñëwee ci oto bi ñu xam ni oto bii mi ngi yëngatu am nañu ci ne ci biir côté mosquée de la Divinité la ñu ne ba ñu yëgsee ba foofu oto bi di yëngatu policiers yi taxaw comme lañ nekkoon en patrouille ñu taxaw bañ taxawee fëgg leen ils ont tapé attention kii dama waxal ro ne ko damay kii quoi fi muy woote day vibré moo tax muy daal ro donc vibré kat ñu fëgg bañ fëggee gars yi ubbi jàkkaarloog Ousmane Sonko mu sell bi mi ngeen wooye ku sell ki moom la alkaate yi jàkkaarlool dans la police xam ngeen ne souvent dafa am des personnalités yoo xam boo leen jàppee tu rends compte automatiquement à la hiérarchie loolu lay mbir bi demee ils ont rendu compte à la hiérarchie ba ñu rendee compte hiérarchie la hiérarchie a rendu compte à la hiérarchie les deux hiérarchies se sont déplacées sur les lieux ba ñëwee Ousmane taxaw ndaw si taxaw ndeysaan Ousmane amul lu mu wax on a rendu compte au président Macky Sall pour lui dire que bon voilà la situation on a trouvé Ousmane Sonko l'opposition l'opposant le plus bavard du Sénégal l'opposant qui est toujours dans la délation la diffamation et consorts on l'a trouvé à flagrant délit de monter vers le 7e ciel avec une femme qui n'est pas sénégalaise elle est gambienne président dégg loolu il leur a demandé de le laisser partir bàyyi leen ñoom ñaar ñu dem suturaal leen maanaam Macky Sall il a mis son coude sur ce dossier wallahi la si il a laissé passer bàyyi leen ñu dem Ousmane Sonko est reparti tranquillement chez lui la dame est repartie en Gambie voilà ce que Cheikh Yérim veut dire waxoon naa leen ko fi Macky Sall concom boobu ngeen di wax il avait mis son coude sur ces faits-là loolu benn la loolu leen Yérim bëgg wax mu ne donc à la veille de l'élection présidentielle de février 2019 le ministre de l'Intérieur avait été saisi par les agents de police en patrouille qui lui avaient signifié avoir trouvé à l'intérieur d'un véhicule garé dans un endroit suspect sur la corniche ouest de Dakar Ousmane Sonko et une femme de nationalité gambienne dans une position délicate. Lorsque cette information a été remontée au palais, compte tenu de la qualité de la personne concernée, instruction a été donnée de laisser les deux personnes libres de leur mouvement. Dem ñibbi yamu ci de ñu ñëw campagne commencée lorsque au cours de la préparation de la campagne électorale un ministre très agité a proposé que cet épisode de la corniche soit évoqué
pour décrédibiliser le candidat de Pastef. Macky Sall l'a stoppé net. Il ne faut pas glisser sur ce terrain. Allez convaincre les militants et appeler à voter pour la victoire. Montrer que notre programme. Mais ma ñëw deuxième page bi yéen kii wu ma nag sa livre bi de kii piraté wu ma ko voilà balaa nga yaakaar dama ko piraté voilà donc montrez-leur que notre projet est meilleur que le sien et que nous avons fait un bilan qui mérite qu'on nous refasse confiance. Le président Macky Sall wax ne glissez pas sur ce terrain bu leen wàcc ci loolu bu leen ko sax campagne bu leen ko sax jéem bàyyi leen ko jikkoom yàgg yàlla dina ko weer mais dem leen ngeen convaincre Sénégalais parce que liggéeyal naa Sénégal nag loo xamante ni bu ñu bëggee xàmmee ràññee dañ ma joxaat confiance 58,26% des Sénégalais lui ont accordé leur confiance 2019 kooku moo taxaw ne Macky Sall moo ko complot 2021 2019 lañ la jàpp 2020 ba 2021 arrêté woo de yaa ngi continuer bala la dal la ca noonu la Yérim continue toujours. Quelques années plus tard, lorsqu'une affaire de mœurs impliquant prétendument Sonko et une femme a été rapportée en haut lieu, Macky Sall a réagi. C'est sa vie privée, ça le regarde. gis nga ñaari cas yi bokkul bii ci mbedd la doon sëyee comme mbaam comme bëy comme xaj yi ñuy def ñoom la Ousmane Sonko maanaam il est un chien qui poursuit ses chiennes en colonne couvrée dans la rue sans vergogne. Voilà celui qui aspire à être candidat à la candidature pour diriger au destin de ce pays. Madame, pour diriger Sénégal. Pour madame, de bindel ay loi, de bindel ay décret. Un chien qui poursuit sa proie en colonne couvrée et dans la rue. Un bouc, pas plus ni moins. Le Sénégal ne sera jamais dirigé par un bouc dont la barbe ne pousse que la nuit. Voilà. Donc, ñu ñëwaat cas bii ma leen njëkk wax mooy cas mosquée Divinité bi cas de flagrance là. Il a été pris en flagrant délit et pouvait être, étant député du peuple, ça c'est en 2019. Étant député du peuple, avant même qu'on ne dise que ni war na nekk candidat ou pas, député du peuple qui s'envoie en l'air, en pleine rue, en plein air, il s'envoie en l'air. Député du peuple. ñu jàpp la. C'est un motif flagrant délit. Mais dañ la bàyyi. ñu bàyyi la. Boobu Macky Sall a mis son coude. Cas bi Yérim di wax nii nag mooy quelques années plus tard, lorsqu'une affaire de mœurs impliquant prétendument une femme résidant au Maroc a été rapportée en haut lieu, Macky Sall a réagi. C'est sa vie privée. Vie privée la. Mais vie privée la, mais dafa am lu ci xew. Donc peut-être président xamu ko. C'est sa vie privée parce que doomu jàmbur la tooñ. Bàyyi comme Mali. C'est-à-dire la femme ne réside pas au Maroc. La femme a été envoyée au Maroc pour génne ko Sénégal. Dik ko takk ba léegi kooku mi ngi toog. Mais comme Sonko dafa am ay seconde main yoo xam ne ñooy yor xaalis. C'est-à-dire nu mu leen neexee. Bon voilà, il achète le silence de bon nombre de jeunes filles. Voilà. Donc noonu la demee. Cheikh Yérim l'a repris dans son livre. Et nous vous l'avions dit. Cette femme du Maroc qui habite Thiaroye. Lorsque en février 2021, la masseuse Adji Sarr a déposé une plainte pour viol contre le leader de Pastef, Macky Sall l'a appris le lendemain. Macky Sall l'a appris le lendemain sur le filet du renseignement. Il a d'ailleurs, pour compléter ses efforts suivis, le gars il plaintait février 2021. Adji Sarr porte plainte ba pare pour viol contre Ousmane Sonko. Macky Sall ci la ko yëg le lendemain. Mais fii, c'est-à-dire que bu ngeen xoolee dans l'affaire de la en wolof d'accord bu ngeen xoolee
ci affaire bi ma leen njëkk wax biñ jàppee Ousmane Sonko ci booru mosquée de la divinité muy tëdd ak benn jigéenu Gambie ba ñu jàpp ko jamonoy Aly Ngouille Ndiaye ak Ndiara Sène président Macky Sall ne leen bàyyi leen ñu dem te pourtant boobu Ousmane Sonko député la député boo xam ni hôtel yaa ngi fi même bu fekkee da ngaa bon bay jëf sa mbon sax am na bërëb bu jëfukaayu bon mais bon voilà ci oto lañ ko fekk ci mbedd mi muy sëy ak benn xale bu jigéen bu dëkk Gambie man wax naa ko Madiambal wax na ko ba léegi Ousmane Sonko porté wu plainte Yérim wax na ko mais ba léegi ñëpp dañuy fen te Ousmane Sonko ba léegi porté wu plainte ba léegi donc ñu ne déetawaay Macky Sall ne leen bàyyi leen ko mu dem ñu ne déetawaay ñu ñëwaat indaat beneen xibaar boo xam ni affaire de mœurs la boo xam ni Ousmane Sonko moom ak benn xale bu jigéen bu dëkk Maroc maanaam bu ñu yóbbu Maroc la mais Sonko da koo ëmbal mu dëkk Maroc Macky Sall ne leen loolu yëpp maanaam yëfu jàmbur la c'est sa vie privée foofu wax na dëgg waaye nag li ma leen ko wax sànq rek président boo xam ne ñun sax Sénégal dañu am problème pour xam ñu la war a donn ñan lañu xamuñu sa njaboot nu mu tonn moo tax bu muy bind ci livre am dafa ne toute ma famille dans le sens élargi du terme loolu la bind dans le sens élargi du terme c'est-à-dire toute ma famille fa lay dund dans le sens élargi du terme parce que ñoom fa dëkk ñëpp mooy loolu voilà février 2021 ñu ñëwaat ba nag Adji Sarr porté plainte Ousmane Sonko ci mbirum yàqataan jël ndawam dëkk di ko yàqataan ci yàqataan gi sax dem na ba ne Ousmane Sonko dawnu tëddee ak man sax ci fi nga xam moom la yàlla bëgg mais fi may demee douche doon tëddee ak man mbir mi président Macky Sall plainte boobu mi ngi ko yëg maanaam ci ëllëg sa ba mu ko yëgee ci filet renseignement ci renseignement généraux yi ñoo wax ni ku ñu woowee Ousmane Sonko nag xam nga li jox naan ay compte rendu ku ñu woowee Ousmane Sonko maanaam ku ñu woowee Adji Sarr porté na ko plainte ba loolu amee Macky Sall woo Yakham Mbaye selon li Yérim wax fii nag ma dama naan selon li Yérim wax woo Yakham Mbaye ak Mame Mbaye Niang pour ñu gëstul ko loolu ba loolu amee Macky Sall defu ci waxu ci mu noppi di seetaan parce que nag du fi def du ci wax Yérim parce que affaire privée la bu ngeen seetloo Macky Sall ci topp logique am moo taxoon ba mbir mi tàmbalee mu ne waa APR bu ci kenn wax seen yoon newu ci affaire privée la parce que xam na ki mu ko seqal xaj la fenkat la soskat la moo tax salaamaaleykum infiro mu ne Macky Sall moomu complot yàlla di dox ba tey Cheikh Yérim Seck bind na ci Macky Sall ci livre am mais setal na Macky Sall fii ñee na yoonam newu ci yëgul tinul état yëgul tinul maanaam Ousmane ma doon naaw te corniche ba Ousmane ma doon naaw ba Maroc moo naaw ba Sweet Beauté Ousmane ma futteeku woon ci biir Prado ba fekk ak mbedd mi Ousmane moomu ma futteeku woon moo futteekuwaat biir Sweet Beauté c'est même Ousmane la ndax 2019 Ousmane ba ngay futteeku ci taliba bàyyi say jabar ci biir kër bàyyi ay chambre yoo xamante ni lal yu mool ñoo fa nekk climatiseur bàyyi auberge yi bàyyi hôtel yi bàyyi sax mënoon nga dem sax nag kër Bassirou Diomaye ginnaaw ba loo tisóori ñu ne Yaram Kallaaw moo nga dem kër Bassirou Diomaye wala nga àbb Damboo caabi wala Guy Marius nga àbb leen caabi pour 2 heures de temps mais Ousmane moo bon xam lu bon dëkkee di ko def ba ngay futteeku foofu ko la complot kan moo la complot maanaam taal nga sa oto bàyyi say jabar bon ba dee ñëw ba ci corniche bi gaare ngeen ne ca police fekk leen ngeen ne ca police def leen ca woo ñu war a woo ñu ñëw Macky Sall na leen bàyyi leen ñu dem ku la complot Ousmane 2019 Ousmane ak Kia ba mbir ma toj ñu jàpp Kia tëj ko maa ngi koy waxaat keneen dina ko bindati jàpp leen ko Kia bu dee Khady Ndiaye Ousmane ak Kia ba police teg loxo Kia tëj ko 15 jours Ousmane génne Kia yóbbu Burkina Faso parce que moment boobu mi ngi daw Mame Mbaye Niang teg ci loxo mu yóbbu ko Burkina Faso comme niñ naroon def Adji Sarr yóbbu Mali ba cooni rees ñu indiwaat ko Ousmane moomu moo continué de ak ndaw si ba ne ko yóbbu Maroc Ousmane mooy continué rek ak Sweet Beauté ak Adji Sarr naka rek at
ak weer kooku maar porté ko plainte dañ la complot ku la complot yow kay sénégalais yi ñu ngi commencé xam ndànk-ndànk kii naan taal leen kii naan toj leen kii naan xawma lan mortel combat ak lomber 5 ku am lomber 5 nan nga mën a sëyee ci biir oto ak oto ni mu xatee il faut être orfèvre en la matière pour pouvoir le faire. Ousmane est architecte en matière de perversité. Donc, Yérim l'a dit, Madiambal l'a dit, Matifal l'a dit, je l'ai dit, et presque tous les liveurs l'ont dit. Ousmane ne porte jamais plainte. Mouk. Pourtant, Madiambal, nit porte na ko plainte il faut pas dire que Madiambal ko porte plainte Cheikh Yérim bi mu wax bu dee noonu allez-y ngeen porte plainte man moom ne ngeen Ousmane Sonko du sama morom amul sama jot nangu naa voilà Yérim mooy continuer. Y a-t-il eu par contre des proches du chef de l'État qui ont eu à s'impliquer directement ou indirectement, qui ont été à l'instigation ou ont aidé à la réalisation de la plainte, qui ont armé le bras de cette jeune masseuse pour abattre Sonko? Probablement oui, voire même certainement au vu de la masse fournie des ennemis du leader de Pastef, passer sur des cadavres sur le chemin de son ascension politique. À force de déballage, d'attaques sanguines, il a en effet brisé des carrières, des familles, des vies tout court. Au rang de ses victimes, des hommes politiques, de grands commis de l'État, des hommes d'affaires, des personnels de la société civile. Mu ne nag ndax léegi am na ci biir mbir mi ñoo xam ni jege nañ président Macky Sall waaye nag bokk ci mbir mi directement wala indirectement ñoo xam ni ñoo tàmbali maanaam ñoo sos wala ñu dimbali ñoo bind wala ñu dimbali Adji Sarr bind plainte ñoo jàppale Adji Sarr pour mu abattre Sonko mu ne probablement oui waaw mën na nekk probablement oui mu ne ça va yaa may woo dama may dama nekk live moo tax ma lay coupé donc ndax dañoo bind plainte ñu dimbali mu bind plainte wala ñu jàppale ko bindee ko plainte mu ne probablement oui mënees na am mu ne wala sax am na ndax lan mu am mu ne au vu de la masse fournie des ennemis gis nga wax bii mu wax nii dégg français ak xam syntaxe mooy xam nga mooy tax nga xam fi mu waxee mooy dafa ne loolu yëpp mën naa nekk ci benn anam loolu la paragraphe di tekki dafa ne probablement oui voire même certainement au vu de la masse fournie des ennemis du leader de Pastef passé sur des cadavres sur le chemin de son ascension politique lii yëpp mënees naa am ndax lan moo ko waral li ko waral mooy Ousmane Sonko daa toog Sénégal at ak lu topp wala ñaari at ak lu topp dëkkee di sos dëkkee di xas dëkkee di tuumaal di waxal nit ñi nee na loolu yëpp nag da koo créé ci ay ennemis ci ay noon yoo xam ne kenn ku nekk nag boo amee loo fayoo fayu mooy sosoloo ko de tuumaloo ko de déedéet complot woo ko de déedéet mais daa am problème ak benn xale bu jigéen yàqataan ko xale bu jigéen boobu ñëw wax ko ay noonam jàppale kooku mbir mi noonu la demee bu doon man la nga xam wa rabbil kaabatil musharrafa bu doon man la Ousmane Sonko di nga dégg lépp ba mu des jàmm billahi wal kitaab parce que direct laa lay def direct Facebook YouTube TikTok Twitter su ma doon jàppale Adji Sarr début ba ma xam ko danaa ko jox sama téléphone mu nekk en live ma accroché quelque part ngay mooy Sénégal yi di ko gis wa rabbil kaabatil musharrafa ndax say fen ndax say sos ndax bañ bi nga bañ Sénégal plainte bi nga plainte Nations Unies loolu rek tax na ko loolu dañ ci ñëwaat donc mu ne à force de déballage d'attaques sanguines il a en effet brisé des carrières Ousmane Sonko déballage toog conférence de presse booy yi wër la Sonko Mamour Diallo 94 milliards Aliou Sall suñu pétrole suñu gaz Mame Mbaye Niang 29 milliards Macky Sall lii Macky Sall lee Macky Sall lële nangam sangam diw mii mais doo artillerie bu baax parce que da ngay sànni say mortier mais doo daw contre batterie bi
da nga naan dóor say mortier mais il a brisé des carrières, il a brisé des familles, des vies tout court. Yérim nee na Ousmane Sonko dafa tas ay carrière yàq carrière u nit ci fenn. xool leen Mamour Diallo de détournement de 94 milliards ba nii may waxee nii ak yéen Ousmane Sonko génnewul ban banque la, génnewul nu ñu jëlee 94 milliards yi, xamul ban banque la nekk, xamul numéro compte bancaire bi. kooku ñàkk ci direction famille yam brisé wu ci ay doom di dox ñu leen di xoolee seen papa détournement lay def. Il a brisé des carrières, il a fait beaucoup de victimes, il a brisé des familles. mu ne Cheikh Yérim nee na des vies tout court, ay dudd la yàq, amel ak nit ñi. Antoine Diome nga saaga, Macky Sall nga saaga, kilifa diine yi nga saagalu yow la, procureur yi nga saaga, magistrat yi nga saagalu, Samba Sall dem ba faatu say nit di sant yàlla ndax nit ku dee nga yaakaar loolu dina la jig. Tu crois que tu vas t'en sortir comme ça? Comme ça? Tes mêmes armes se retourneront contre toi. Cette jeunesse va se retourner contre toi. Yagatul. Wa rabbil Kaabatil Musharrafa. Yagatul. Qui règne par la diffamation périra par des révélations. Malheur. Tu as diffamé. Tu as calomnié. Tu as menti sur d'honnêtes citoyens. Tu as vu, tu as fait le mal, tu as été le mal partout. moo tax loolu day wëññeekuwaat ëbbatiwaat ñëwaat sa kaw. billahi allazi la ilaha illa huwa. bu la jigee rek ma xam ne doo nit. bu la jigee ma xam ne doomu wàllu yu te ñun xam nañu doo doomu wàllu yu. Cheikh Yérim continue. Mais si ses ennemis ont ficelé son cas ou tenté de le corser, l'ont-ils de force traîné jusqu'à ce salon de massage aux allures des maisons de passe un soir de couvre-feu? mu ne ko yow Sonko waaye lu waaye waxadi gis nañ nen dañ ne nen a ngi même bu la say noonu sax tëggalee ndëgg sërëx wala ñu jéem la tëggal ndënd sërëx wala ñu jël la maanaam ñu dolli ca lañ la tëggal maanaam ca la daal ñu dolli ci. mu ne waaye benn question lay laaj ndax usu rek waaye wax ñu waay ndax dañ laa diri par force yóbbu la ba ca salon ba la dal fam la dalee dañ laa diri par force yóbbu la ba la foofu mu ne salon boo xamante ni maison de passe lay ñu bërëbu cagatukaay ci guddi couvre-feu ñëpp nekk seen biir kër yi ñi am jabar sax nag toog profité seen vie de famille seetaan Netflix film yi seetaan journal waxtaan ak seen njaboot. Les bons députés toog di xalaat dundinu Sénégalais yi, les bons représentants du peuple durant ces moments de couvre-feu étaient en train de réfléchir sur le comment arrêter li nga xamante ni moom mooy comment dirais-je ni virus bi doon lawee. En ce moment voilà, tu étais en train de faire le tour des lupanards pour éjecter loin de toi ton liquide banni. Voilà. Mais ne doit-on pas, si on veut parler vrai, lui dire de regarder en face sa propre pour se retrouver leur lombaire? Ah ouais, waruñu ndax waruñu nag ndax warunoo ndéem dëgg rek lañ bëgg wax si on veut parler vrai ndax waruñu jàkkaarloog Ousmane mii ne ko Ousmane nag jot nañu wax na dëgg jëlal ses responsabilités ndax nag yow kot yaa génn masqué wu yow kot yaa génn sans chauffeur ni garde du corps ci guddi boo xam dañ tere woon ku génn pour se retrouver dans un endroit pour dem ci benn bërëb boo xam ne il n'y a que du massage de plaisance, massage raay sama raay ni ko El Hadj Doudou waxee bés lu bànneex moo fa am bés lu caga massage thérapeutique pas thérapeutique massage thérapeutique. L'argument de la douleur lombaire ne trompe personne.
Yérim nee na lay bi ngay layee douleur lombaire graisse yeew sama yaay lombaire 5 ak lombaire 6 Yérim nee na du lay Ousmane wutil beneen lay loolu Ousmane du lay wutil beneen lay. Donc lii mooy livre bi c'est un livre très riche am na fu mu ñu weqee nag am na fu mu ñu weqee de gars yi laaj livre bi muy jar am na fu ñu weqee mais nous assumons. Voilà, nous allons lire l'intégralité du livre, voilà, et ensuite, voilà, très bien, mais en grosso modo Ousmane di mu dégg bu porté wu plainte moom mu yéen waa Pastef xam leen ni seen waa ji moom du nitu dara seen waa ji boobaa ngeen xam ne du nitu dara parce que bi gën a garaaw mooy nit ki nekk responsable nit ki dafa bëgg jiite Sénégal nit ki ngeen di gis mu naan fagam ci kanamu sëñ Moustapha Saliou naan fagam kanamu sëñ Abdou Mbacké dem sëñ Mountakha dem ci bërëb sàngam ak bërëb sàngam kooku moom lañ jàppoon mosquée de la divinité ci biir oto muy sëy boo doon sëy sax nga sëy sénégalais yi nga xam ni amul incidence diplomatique mais ak gambienne voilà un homme koo xam ni comme nag buy def du xalaat moom kanam bu jógee amatul xalaat avec une gambienne une dame d'une autre nationalité nga ne da nga bëgg jiite Sénégal ña ci mbedd mi di sëy comme xale yi sax defatuñ ko nag même xaj yi léegi sax nag ñi ngi jéem a dem ci booru miir yi mais comme bëy mooy leaderu Pastef bi ni moo tax nit buy tànn njiit na xam ki muy tànn kan la njiit doo ko tànn ci wax rek wax yarul réew jikkoo ko yor je vous jure xalaat ngeen Sénégal lii ko ni ko Yérim bindee nii il l'a écrit aujourd'hui. Demain, quand sera-t-il? Yérim l'a écrit. D'autres l'écriront. D'autres montreront des images, des vidéos. Et chacun de nous sera coupable. Pour n'avoir pas été au front et se battre afin que ce bouc-là ne dirige pas le Sénégal. Je vous jure. Nathalie Yambok yi keneen moo ci bokk yam ay France Strauss-Kahn def na defut dañ ko écarté ni moo doon wax jeex na waaw jeex na tak am na yàlla may fanaan ak jàmm yàlla musal ñu ci min sharril waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati seytaane moo leen yebal ay njabootu seytaane lañu yéen ndaw yi nag yi nar a jot sama live xalaat leen bu baax a baax maanaam ñii leen di utiliser di leen tàlloo lu tax ñu leen di tàlloo taxaw leen ngeen wax leen ni ne Ousmane Sonko dem tribunal leeral ñu ndax réellement dañ koy jiiñ def na ko wala defu ko mooy bi gën a yomb ay taal parce que balaa ngay taal du tere procès am taal du setal deram wóor na yàlla mais voilà bëgguñu loolu moo tax il s'agit ku nekk ñu wax mais dama jàpp ne li gën a yell li gën a gaaw mooy Ousmane Sonko dem taxaw ci kanamu juge ñu leen mësuma tëdd ak Adji Sarr bay séq ak moom yàqataan mësuma koo violé mësuma koo sodomisé sama tufli te ngi nii def leen test ADN waaye nag war na mën bu yeewoo dee la lendemain mu dem tekkam yi au lieu que muy dem di plainte ay Serigne Bassirou Gueye au lieu mu dem di plainte ji nangam Yérim daa wax lu doy waar doo xam ne bu xëyee ay avocat Bamba Cissé et consort nañ dem ñu porter plainte Cheikh Yérim Seck tout